góoru Saalum gii su ma si waxul gars yi dañ naan émission bi neexut gars yi xam nañ góoru Saalum. góoru Saalum ngi nii de. waaw gars yi ku ma xam. doo am gàcce ci gi waaw. man kenn du ma xam di am gàcce ci jigéen ndax kii loolu moom maa ko wax Sénégal maa ko fi wax maa fi taxaw ma ne man Habib Dia kenn du ma xam di am gàcce ci jigéen ku mën na wax ku mën na def loolu yàlla moo ma ko may ma ko koy sante nag bu baax ndax garab gii nga xam ne maa ngi koy defaree juróom-ñaar ba juróom-ñetti gàncax ak alxuraanil karim muy raxas deret di xiifloo nit di ko lekkloo di yokk ndoxu góor di yokk walax jaanu góor di yokk kàttanu sëy yokk bu am solo bu dee nag xale moo la gaar wala rab bu nga àndal yow moo lay gaar wala rab bi sa soxna àndal moo lay gaar wala liggéey la wala sëf-sëf yu diis yoo xam ne dana téye bépp sofe-sofe bu nekk ci sa yaram tere laay sëy wala feebar boo xam ne sax du rab du xale du yooyu noonu yëpp am nañ pexe yoo xam ne bu ñu ci jaaree ci li si xaar danañ xam li lay gaar danañ xam li lay saafara ci kàttani yàlla moo tax ma ne kenn du ma xam dem gàcce ci jigéen moom daal bu ko juddu wale rek tudd kii kese de am na ñeneen pexe am na ñeneen pexe. maanaam góoru Saalum gi am na niveau bu muy am à part bu demee ba egg ci niveau boobu am na beneen niveau boo xam ne beneen garab la bokk te góoru Saalum yoo xam ne duñ ko tudd sax parce que buñ ko tuddee góoru Saalum dootul jar waaw loolu dootul jar te góoru Saalum rek doy na mais nag yooyu moom bu ñu demee ba àgg ba nga xam ne nag mënul ñàkk ñu soog koy génne parce que ren di ginaar jarta génne jaasi am déet voilà. waaye ginaar googu nag fi mu nekk nii nag la ci sëriñ si de sëriñ si dañ naan ngóor a fekk ñoom dañoo am problème bu ngóor a. waaw loolu am na loolu am na. laa ilaaha illallaah. sëriñ si sax gaa yëpp dañoo ndoxum siti. loolu xam naa ko am astagfirullah ñun moom ndoxum siti wuñu suñu loxo ngi nii ñun amuñu ndoxum siti ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ñu ngi sant yàlla bu baax amuñu ndoxum siti amuñu problème mu ngóor a ñu ngi sant yàlla loolu nag du dañ koy bàkkoo wala nangam mais dañ koy sante yàlla waaw moo tax ñu wax ko wa ma bi ni'mati rabbika fa haddis ki xewal yi la yàlla di defal dee ko wax dara nekku ci waaw loolu moom dañ koy sante yàlla bu ñu taxawee ñu wax naan kenn duñu xam dem gàcc ci jigéen du bàkku de sant yàlla la xeetu sant yàlla la waaw sant yàlla la loolu. góoru Saalum gi depuis ay at yaa ngi koy wax ne Sénégal gi ko fi mënuma fi te nit mosuma gis benn sëriñ taxaw weddi ko mais am na ay sëriñ soo xam ne seen composition dañu ci boole ay Viagra garabi tubaab yi di gën a lor nit ñi waaw. loolu nag ndax doo si lancé benn message bu ko defee au moins sëriñ si ñoom waxuma message ci client yi parce que client yi ndeysaan xamul daa feebar di faju mais sëriñ si ku mënul daal mu bàyyi. xam nga balaa may tontu ci wax boobu dama la wax sànq ma ne la su ma dugalee yàlla rek su ma nee Allah rek foowu ma caaxaanu ma dëgg laay wax billahi lazi la ilaha illa huwa sama garab amul Viagra lu naturel la gàncax la ak alquran benn loolu kon su ma ko waxee dalal na xelu ñi may bëgg a wax mais léeg-léeg nit naan ko ne ma sama bopp day metti li ma gën a bañ ci kaw suuf mooy wax li amul lii am laa lay wax tey bu doon junni nit ñoo ko nan léeg-léeg benn wala ñaar nit dañ la woon ne sëñ bi nan na ko mais sama bopp bi day métti mais loolu garab yii ni mel léeg-léeg da koy def et puis ceeb sax am na ñoo xam ne bu ñu ko lekkee mu métti seen bopp ceeb sax am na ñoo xam ne bu ñu ko lekkee mu yégal seen tension ceeb sax am na ñoo xam ne bu ñu ko lekkee seen bët lëndëm ci waxin waxuma ne garab gi day def loolu yëpp déedéet mais dama la bëgg a xamal ne la organisme yi ñoo bokkul loolu day am mais tekkiwul ne sama garab dafa am Viagra déedéet man sama garab amu ko wallahi lazim amu ko lépp produit naturel la te produit yëpp fii lañ koy defaree Sénégal nu ma bëgg nag mu mel su fekkee damaa bëgg par exemple li ma wax naan da lay digérer la day dem la toilette su dee damaa bëgg dem toilette bi takkarnaasi da ngay dem ay 15 jours doo dem toilette bi rek tax maa jug am na lu may yokk ci garab gi ci ni ma koy defaree am na ci benn boo xam ne su ma ko yokkee moom toilette moom bu waxatuñ ko su fekkente ne da ngaa bëgg par exemple kattan gi rek mu yokk lool am na loo xam ne su ma ko ci yokkee sëñ bi ah yaay doyal de waaw jigéen ji tax bu mu tudd dalay bëmax de waaw bu mu tudd dalay bëmax de waxuma la sax bëmax mais dana la bëmax ba noppi boo paree ci bis boobu mu ne la sëñ bi nañ organiser suñu sëy noonu la koy waxee man li am laa lay wax waaw loolu laa lay wax. ñi nga xam ne mënuñoo def ñetti yoon ci guddi gi wala ñaari yoon bu ñu jëlee góoru Saalum mi lañ koy mën sëy ñaari yoon ci guddi ñetti yoon ci guddi ma rappelé gars yi que ne dara nekku ci kenn terewu ko ku mu neex na nga taxaw ne médecine da ko tere wala nanga mais kenn terewu ko man de man moom jàngaluñu ma ne dañ koy tere te man fañ ma jàngalee laa gën a gëm ko keneen fu mu jàngee weddiwu ma nag keneen fa mu jàngee mais li ñuy tere mooy nga sëy ñaari yoon tey bëgg ko def suba bëgg ko def ginnaaw suba bëgg ko def ginnaaw wat suba su boobaa moom da ngay am problème mais terewuñu ci semaine bi nga sëy ñaari yoon kooku de man lu lay conseil ñëpp de bu fekkee mënul ñàkk même bu mënee ñàkk sax semaine bi bu neexee boo mënee benn def ko mais boo mënee ñaar waxuma ñaari yoon ci bis bi de maanaam ñaari yoon ci semaine bi doy na sëkk waaw. sëñ Habib ñu ngi lay jaajëfal bu baax jël nañ sa temps bi tey déranger vraiment ñu koy jégalu ñi bëggoon gars yi nga baaxee leen ñaari numéro yi
mooy numéro yi nga xamante ni bu ñu la si woowee jot la ak bi nga xam ne bu ñu la si defee WhatsApp ñu jot la am na gaa xam ne dañoo am problème mu woote te bëgg ngaa jokkoo ak ñëpp. bu leen yàkkamti bu leen xaddi bu leen découragé ci di wax naan envoyé naa ko message WhatsApp ñaari fan jotuma ko man képp ku ma envoyé message WhatsApp bu dee téeméeri junni at dinaa la tontu ci kàttanu yàlla. bu dee message WhatsApp envoyé message bu wootee sax WhatsApp message WhatsApp ci sama numéro man ngay dem directement nga vocal nga wax sëñ bi nangam laa bëgg ci 77 378 78 18 77 378 78 18 soo bëggee woote jot nag wool sëñ Fallou numéro mooy 77 571 77 07 numéro boobu jarul ngeen ci dem message WhatsApp déedéet dem leen woo leen ko ci directement appel mais woo man bu dee WhatsApp moom envoyé leen ma message WhatsApp ci 77 378 78 18 danaa leen tontu ci kàttanu yàlla. ñi nga xam ne ñu ngi Sénégal gi xëy na am nga ay GP yu bëree bëri ak ñooy liggéeyal pour dem bitim réew loolu du problème bi parce que fu ne yaa ngi fay yóbbu ay garab ci loo xam ne ñun xam nañ ko ci àdduna bi mais Sénégal am na fi kilifa yoo xam ne bëgguñu ko leen xamal dara dañuy bëgg yor góoru Saalum ci suuf rek di ko mën di use ndànk par ndànk njaboot gi bañ a xam loolu nooy doxaleeg ñooñu. biir Dakar am naa fi ñetti livreur ñetti nit ñoo xam ne dañu yor seen moto man moomuma moto yi mais dañuy liggéey ak man fépp fu nit nekk bëgg garab gi ci biir Dakar mën nañ la yóbbul garab gi ba sa kër boo ma contacté WhatsApp naa la jox seen numéro wax la ni ngay def parce que ku ma contacté WhatsApp bëgg ci garab gi danaa la envoyé ñetti vocal yi moom dana leer benn bi ni ñuy jëlee garab gi benn bi li muy jëriñ benn bi li muy jar jox la numéro téléphone bi lay orienté ci sama kër jox la benn vidéo boo xam ne dana la tegtal sama kër jox la itam numéro téléphone livreur yi bu ko defee yooyu boo ko amee su la neexee dootoo ma laaj dara parce que bu dee da nga ma xam li garab gi di jëriñ di nga ko xam ci vocal bi li muy jar di nga ko xam ni ñu koy jëlee di nga ko xam bu dee ci région yi région bu ne am na ko ma fa teg am na ko ma fa nekkal bu dee biti réew it damay liggéey ak benn nit boo xam ne dafa nekk en partenariat ak waa DHL pour nga yónnee par exemple France wala Allemagne wala Espagne wala fu mu mënti doon day xaw cher bu dee kilo bi la mais man ba 2 kilos 50 20 000 laa ko yóbbantee fépp fu mu mënti doon Europe kooku moo ma defal loolu réduction la bu ñu ma defal fépp fu mu mënti doon ci àddina bi fépp fu mu mënti doon ci àddina bi 20 000 francs la ba mu des Amérique 25 000 laa ko fa yóbbantee du ci man nag ñoom ñoo ma koy laaj loolu lañu may laaj pour yóbbante lu mu mënti doon moo tax yóbbante yi oma ci problème te man sax jaar foofu moo ma gënal jaar ci GP yi waaw moo gën a efficace te dañ koy indi ba sa biir kër te ci biir semaine bi lañ koy indi ñaari dëkk laa ci am problème Espagne Allemagne parce que foofu d'habitude bu ay téere duggee wala ay gàllac rek dañ koy retourner souvent dañ koy retourner moo tax ñooñu damay liggéey ak GP yi foofu waaw. sëñ Habib ñu ngi lay jaajëfal bu baax gars yi nag nee nañ nga wut bureau boo xam ne maanaam ku bëggut a woote am na ñoo xam ne ñoo bëgg ñëw jàkkaarloo ak yow fan nga toll ci bureau boobu. bureau bi pare na mu ngi nekk Parcelles Assainies unité 9 xam nga maa ngi doon wax da ngay ñëw ba ci buntu poste de santé bi eggatul foofu gën na yomb léegi gis nga boo jógee église waaw nga ñëw nag ba tali bi nga war a jàddee ci poste de santé unité 9 kër gi nekk à gauche juste ci angle bi foofu la pharmacie Tek Rour kër ga mu nekk foofay sama kër. ñu ngi lay jaajëfal bu baax. macha allah ñu ngi delloo ziar aussi di leen ñaanal yàlla yiw ak sutura di wax wasalaatu wasalaam ala rasulillah yonent bi daal moom foog ñu koy tijjee asalaamaaleykum wa rahmatulah